Sénégal na ngeen abonné. yow mi seetaan vidéo bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné nii rekk la du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey vidéo bi dina teel a egg ci yow saa yuñ ko dugalee bul fàttee like vidéo bi. Bukan dewan jadi tahu kawan jaga sama tahu.
Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Yàlla ni bu ñu ngi ñaan yàgg fi yow teewe lool. Njëriñ nga xam ci ñun ka waa réew mi wax loolo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Yor ba jëm di si baa ngi ñaan ñi ñëw mu ni ñaan. Ci saw la yegg li leen gaa ñaanam nga leen boolo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Ginnaaw ñu li si baa wéetal di jàng Qur'an. Xoolul ba ne kudul laan ba naa si lay teewloo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Ginnaaw ñu li si baa wéetal di jàng Qur'an. Xoolul ba ne kudul laan ba naa si lay teewloo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Ginnaaw ñu li takkusaan kurus la nga di askan. Bu leen fa ñëw di waxtaan ndax moom dafay teewloo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Waxtu timis mu ngay xaar bilan di ñëw ba asan. Ña toog di wax du leen xaar waxtu mu lay fuug loo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Imaamu na Basir Ndaw ragal ña teew Xaadi Ndaw. Tahiru Ndaw Murtada ñi lee amul solo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Imaamu na Basir Ndaw ragal ña teew Xaadi Ndaw. Tahiru Ndaw Murtada ñi lee amul solo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Kawla gëlëg di waawan Kaba gëlëg di misaal. Ndel gëlëg fu dul ñoom sëñ bët la ñu ñaan Ku loo. tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Kawla gëlëg di waawan Tuba gëlëg di misaal. Guddee gëlëg fu dul ñoom sëñ bët la ñu ñaan Ku loo. tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Jaamal gëlëg bu suura demal ba Daaru Ridwaan. Jaaxoo teele jukkumaan sëñ bët la ñu wóoloo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Jaamal gëlëg bu suura demal ba Daaru Ridwaan. Jaaxoo teele jukkumaan sëñ bët la ñu wóoloo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Ci maago ya ci lislaam yëppam gëlëg bu ihsaan. Bil insi wal ayawaan béykat ga lay xooloo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Ci maago ya ci lislaam yëppam gëlëg bu ihsaan. Bil insi wal ayawaan béykat ga lay xooloo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Tem jëlit ñi ñëpp baax diggante mbokk yëpp baax. Kuy def lu ñaaw di sulmaan da lay tere loolo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Tem jëlit ñi ñëpp baax diggante mbokk yëpp baax. Kuy def lu ñaaw di sulmaan da lay tere loolo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Jullit bu baax waxal mbaax xeebal lu baax doxal mbaax. Yàlla ñu sax ñu jël mbaax jikko ko nañ xeeloo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw. Bambala woon ba muy naw mag ñi ñi woon loolo. Jullit bu baax waxal mbaax xeebal lu baax doxal mbaax. Yàlla ñu sax ñu jël mbaax jikko ko nañ xeeloo. Ku tardé woon ca ni naw kaawal ca ba sama naw.
ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu yàggam ci suuf la ñuy ñaan ndax tax na ndaw ñi ñëpp baax saxal julleeg wasifa ci jàkka yak mbooloo ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu duniyaa bi léegi sulmaan lëndëm di bis bëggal maan te kum duggul dawal gaaw te seet ko doo jëloo ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu duniyaa bi léegi sulmaan lëndëm di bis bëggal maan te kum duggul dawal gaaw te seet ko doo jëloo ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu Basiru ndaw waxal daal Quran la jël de kantin dëggum ya ak tere ya mester ya Rasulu ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu Basiru ndaw waxal daal Quran la jël de kantin dëggum ya ak tere ya mester ya Rasulu ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu nabbee ko yar mu doon jaamam Yàlla moom di kéemtaan ci diine ji di lislaam Yàlla dogal loolu ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu ku xam la ba ruwee fa seete ko lu diiwaan ba gaal yu rëy la rotaan sottil ko ay mbooloo ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu ku xam la ba ruwee fa seete ko lu diiwaan ba gaal yu rëy la rotaan sottil ko ay mbooloo ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu ku xam la mu tawi wéetal na Yàlla ni buur ca jëf ja ak melo ya dogal ya suñ seetloo ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu ku Yàlla ba wóor na ba si mbiram leer na di leen ya lépp war na ku di jullit farloo ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu jëriñ la xam loolu kenn bul boogo yara xamul kenn demul fa ne di wut leen ci kenn moo doy loo ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu jëriñ la xam loolu kenn bul boogo yara xamul kenn demul fa ne di wut leen ci kenn moo doy loo ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu kër yépp ñëw di ko laaj ci diina mbaa ci xarbaax mu xam ne yoon yeetul gaa ñu aw ca ay jagaloo ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu dafee ko yar mu doon jaar mag Yàlla moom di kéemtaan ci diina ji di lislaam te la dogal loolu ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu ku dem ca moom da lay raam nandal la el mu nooraan ku mënta dem ñu lay raam nga foog ne yaa war ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu ku dem ca moom da lay raam nandal la el mu nooraan ku mënta dem ñu lay raam nga foog ne yaa war ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu sëriñ si yëm ne xëy julli yi yëpp loolu tey ñafaatoo woon su doon tey ñu jot ko tey farloo ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu sëriñ si yëpp ne xëy julli yi yëpp loolu tey ñafaatoo woon su doon tey ñu jot ko tey farloo ku tardé woon te ni ndaw gaawal ca ba soma ndaw ab daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolu na pour na mër di bañ feeñ ma yëg yu rëy ya ñoo feeñ di ko na sell ak tey te fekk ay mbooloo ku tardé woon te
jani naw gaawal ca ba sooma naw lam daaloon ba muy naw mag ñi ñi wax loolo ku mel ni Baay Salaam Gey ku xam nga bës ta xam may feeñal ci moom lu dul jey jébbal ko ay mbooloo ku raddewoon jani naw gaawal ca ba sooma naw lam daaloon ba muy naw mag ñi ñi wax loolo ku mel ni bës alimaan jëkk sëriñ ilimaan ñoo ñaa ko dar di ko roy ànd ca ak parlo ku raddewoon jani naw gaawal ca ba sooma naw lam daaloon ba muy naw mag ñi ñi wax loolo ku mel ni bës alimaan jëkk sëriñ ilimaan ñoo ñaa ko dar di ko roy ànd ca ak parlo ku raddewoon jani naw gaawal ca ba sooma naw lam daaloon ba muy naw mag ñi ñi wax loolo jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi ba mbëri tegtal ko daw ñi bañ wëy ne sant day doy lool jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi ba mbëri tegtal ko daw ñi bañ wëy ne sant day doy lool jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi ba mbëri tegtal ko daw ñi bañ wëy ne sant day doy lool jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi ba mbëri tegtal ko daw ñi bañ wëy ne sant day doy lool bënte leen bu leen xaaj bu doon ci bës mooy xaaj yow fa ne bu lay gaañ bu moom nga nañ doy lool jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi ba mbëri tegtal ko daw ñi bañ wëy ne sant day doy lool bënte leen bu leen xaaj bu doon ci bës mooy xaaj yow fa ne bu lay gaañ bu moom nga nañ doy lool jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi ba mbëri tegtal ko daw ñi bañ wëy ne sant day doy lool sallama sallama tasliman ala xamarin wa alihi daayin iwal bu sax lool jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi ba mbëri tegtal ko daw ñi bañ wëy ne sant day doy lool jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi ba mbëri tegtal ko daw ñi bañ wëy ne sant day doy lool jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi ba mbëri tegtal ko daw ñi bañ wëy ne sant day doy lool jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi ba mbëri tegtal ko daw ñi bañ wëy ne sant day doy lool jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi ba mbëri tegtal ko daw ñi bañ wëy ne sant day doy lool jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi ba mbëri tegtal ko daw ñi bañ wëy ne sant day doy lool jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi ba mbëri tegtal ko daw ñi bañ wëy ne sant day doy lool jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi ba mbëri tegtal ko daw ñi bañ wëy ne sant day doy lool jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi ba mbëri tegtal ko daw ñi bañ wëy ne sant day doy lool